Jambar Production cosaan ne te ñëw anu sala tapil ca jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaan ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ngeen gis Papa Bari Bari ñu ànd ak moom xëy dem salle de musculation mu entraîné ngoon gi ñu ñëw fekk leen seen écurie bi nga xamante ne ci la ñuy tàggatee seen yaram li ko waral nag mooy le 12 juillet Jambar Production bu wax ji bëree du ñoom waaye bu jëf ji bëree du ñoom la ñu fas yéene ko boole ak ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwël nag ñoom ñaar def nañ face to face bu rëy seen première daje macha allah xale bi yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci moom yooyu yëpp dinañ ci waxtaan waaye fekk nañ ko ci écurie bi macha allah xam naa ne la leen dese ci réglage yu mujj yi bariwul ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet di su ko defee ñu wel waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. waaw ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi sant suñuy ñaari waajur di bëgg Grand Yoff yëpp zone 7B bi yëpp Bosos yoon bi xam nga juboo xam nga di bëgg ñëpp yaakaar xam nga di bëggee Liberté 6 Sicap bi xam nga di bëggee asalam bi jëppal bi xam nga
Derkele bi montagne di bëgg képp koo xam ne yaa ngi bëgg baare parcelle bi Grand Médine bi xam nga di bëgg képp koo xam ne yaa ngi bëgg baare waaw di nuyu nag sama waa école de lutte Père Diaw di leen bëgg bu baax a baax di nuyu tamit waa Grand Yoff mbooloo di nuyu Kosu Rassa Assane Rassa bu baax a baax di nuyu suñu papa Père Diaw di ko nuyu bu baax a baax ak Kosu Bernal di nuyu képp koo xam ne yaa ngi préparé baari ñoom Kosu Ngom ñoom Kosu Bàcc xam nga di leen bëgg bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye ñoom Kosu Jaabi tamit waaw maa ngi leen di bëgg bu baax. combat bi mu commencé ba léegi ñaata séance ngay def par jour. man nu ma doon liggéey rek laay liggéey séance yi 3 laa ko doon dóor mais dama ko wàññi léegi 2 séances rek laay def waaw. 2 séances yi nu muy def. matin bi damay dem salle ngoon bi ma ñëw chargé jour contact bu jotee ma contact waaw parfois ma dem dinya waaw noonu laa ko jàppee waaw. yéen mbëri d'habitude léegi nangootoo leen contact ñu jël leen image lan moo tax loolu. non yow boo tombé woon tey nii ñuy contact danga may jël man gisu xanaa xoolal sama kanam bi. fu nekk xool yii ñun namuñu yooyu ñun fii ñun booy ñun ñëpp mooy loolu ñun booy ndaw yi ñun ñëpp ay contact suñu biir di daanante suñu biir ñun ñëpp ñun lijjantuñu loolu de moo ñun ñu gars yi dañuy jël ñuy jël suñuy contact di ko dugal ci TikTok beeg lépp mooy loolu wala bër waaw noonu la demee ñun ragaluñu loolu gaan c'est le Grand Yoff oui. ragaloo loolu waaye ragal nga adversaire bi nga jël parce que nee na dugg na Grand Yoff toj fi mbapat daan ñëpp génération bi ñëpp la daan du yow yaay ki nga xamante ne yaa ko mën a téye ndax yow nag mbocc nga yem ci place bi. waaw moom lu xam-xamam la wax quoi du ma ko bañal quoi bu dee dafa ne dafa ñëw fii bëri fekk ay nit daan leen waaw mooy loolu quoi dafa waroon am jeex na waaw fii lay ajoo te moom lu muy wax noonu kenn gisul vidéo kenn gisul dara kii bépp ñëw bu mu fi ñëw defet la fi jëlee waaw ñëw bu mu fi ñëw defet la fi jëlee amul lenn lu mu fi jëlee waaw. xam nga Thiatou Nguéweul. waaw soxla moo ko xam sax. lan moo la dugal ci moom. lamb dañoo war a bëre rek moo tax mu bëre ak moom kese waaw du leneen nag waaw te du ma tarrel fenn incha allahu rabbi waaw. nee na defet yi mu jugee wala jafe-jafe yi mu am moo ko boole ak yow waaye arbitre na prip génn seen diggante mu wan la ne du morom te dafa mën a bëre nag man seetaan naa ay combat yoo xamante ni macha allah diggante moom fils de Zallo arène nationale bëre ba rëy na xeex ba rëy na. lu mun bëre baare la fi fekk waaw lu mu teg ñu teg la ca raw incha allahu rabbi si kàttanu yàlla waaw. dégg naa ko mu taxaw signature moom du jantal men ko waa naan ay ñu gars yi réeral ko mu naan day wax ay tur kii kañ la de bu doon tur man xam naa turu yaayam xam naa turu papam koñam maa ko fa ëpp link ñu koy topp ñu may topp koñam duñ ko topp ah mais du ma taxaw fii di wax turu yaayam du ma taxaw di wax turu papam ndax loolu daanul man xam nga lam fa laa ko teg entraînement bu wóor kang man damay wax sax di ñàkk man li cantuma loolu barki Serigne Bamba Mbacke damay wax sax di ñàkk gis nga ma instant dama siij bu ma ko jàppee dina xam ne lépp dëgg la incha allahu rabi. mën ngaa jàpp Thiatou Nguéweul. wow mën ngaa am link ba ëpp ko link biir fi amu fi dara fi amu fi dara fii lan la fi am wóor a Serigne Bamba nee ko sama yango bi dugg na gaalam ba génn sama yango bi ay amet waaw lu doon gaa lam na ma libéré këram ba génn nii nice dara xewul waaw dem na ba libéré këram nii yangoo këram non yow ay kor la yàlla ay pion dafa yónnee ay pion këram. kii barki alxuraani kariim bàyyi billaay wallaay taalaay lu koy tojal laa wax lu koy tojal fiki dërëm lay jar wala 100 francs moom xam na lu ma koy wax bu baax soo demee marché ñu jaay la ko lu koy tojal fiki dërëm lay jar wala 100 francs ba rëwee noonu lii la këlëb moo ma ko wax yaa ma gën a xam. non baari nag neexul ba neexul mais yaa ngi bataille psychologique koo xam ne moo la jiitu ci làmb. non champion la duñ ko bañal nga bëgg ko bataille psychologique est-ce que li ngay def nii. mën na koy gis nii yëpp booy yi nii buñ duggee si làmb yaagul booy gëm seen bopp gëm suñu bopp moo waral tey jii ñu ñuy dégg fépp fu ñuy dégg champion yi amaana ñoom tey jii bu ñuy bëree ñoom ñëpp bu ñuy bëree barke alxuraani karim ñun xalaatuñu sax ndax dañuy bëree xalaatuñu toog ndax àdduna di neex ba dinañ bëree mais fula ak fayra ak jom ak gëm lu ñu doon moo tax xoolal fu ñuy dégg gars yi ñu dégg ñu fa te day gën a yaatu incha allahu rabbi. xam nga importance bi combat bi am parce que journée bi ngeen di bëre nag macha allah ay ndaanaan dañ ciy bëre te jàmbaar production. waaye combat bi comme yeneen combat yi la rek. waaw jëluñu ko ba tëdd ba toog di xalaat wala lekk suñu apoti coupé xam nga wala nelaw ba suñu xel dem si moom musul am ñun daal lu ñu war a nekk ñu ngi ci
ñu ngi entraînement matin ñu ngi entraînement soir ñu ngi boxe ñu ngi def lépp lu ci des lépp dañ koy teg loxo yàlla waaw le 12 incha allahu rabbi ma jàpp ko daan ko si jël bu yomb incha allahu rabbi si kàttanu yàlla. soo amoon loo koy wax yan kàddu la. waaw na pare rek waaw na pare rek waaw na pare si boppam bu baax a baax a baax. bu ñu koy wax Caatu Ngéwél la. waaw moom man xaw ma ko man sama bopp laa xam quoi moom na pare man moom xam naa ne arbitre su sifflé dinaa ko moom nag dafa jàpp ne combat bi day ñëw nii rek mu dem yoonam quoi dinaa ko jàpp dinaa ko duma yu métti xam nga dafa bëri wax man combat bi dama newoon su ma ñëwee sax damay ñëw signature rek seey ma amul façon wax bu ma waxul di ma saaga moo mais moo loolu man dama respecté sama yaay man signature bi non man du ma tuumaal nit ndax xam naa lu si tuumal yaa ngi sib dafa ma saaga nii war alxuraani karim saaga na ma saaga nday yu métti mais coor jub ko waa ndax man dama respecté sama yaay yaa ngi sib man bugguma kuy waaw yaa xam naa yaay lu muy daj si doom ko waa yaa ngi sib moo tax bu ma saagee ma xool ko ree ma ne ko da nga hors micro nag la ma saaga damay taxaw wax ko fii waaw su suuf la ma saaga non déet du ma waaw yow moom yow booy yow li tax war ma ko wax si kaw waaw moo xam dama saaga barki yàlla daf ma saaga billaahi saaga amul façon saaga bu ñaaw baal saaga sa yaay jàmbaar la sa yaay day sikar yaa ngi sib xam naa sa maare bu baax sikar kat la da eeru laa lay yëkkati chaque instant ku yëkkati nag eeru laa gaan ma la suma waay mooy loolu sa yaay da la respecté ko yéen yéenay yablu seen yaay ko waa nooy tiimee nit di ko saaga nday léegi su ma la ko delloo woon mooy loolu waaye nekkal nit nekkal gentleman te nekk grand frère waay voilà. dóor nga ko ci kaw sénégalais yi. non déedéet. non mooy loolu man damay waxante dëgg rek barki yàlla man tey su ma gisee kuy taxaw di waay yow di saaga yaay da nga xamul rek moo tax barki yàlla. mais journée bi nag yegg si na. le 12 juillet daanaka li ci des bareetul. lan lañ mën a xaar ci Grand Yoff rawatina ci ñi nga xamante ne dañuy bëgge baare. waaw nga ne. lan lañ mën a xaar ci Grand Yoff rawatina supporter baare baare. la yow man xam nga waxoon naa la ko retour bi bomb la ku taxaw sama kanam da ngay pàcc lii day pàcc yow. la xadara bi yëpp ay génn but ba but cet ba cet waaw gis nga gaay xam nga di bëgge tamit gaay gis naa lépp waaw. boobi waaw bi tund wala sama waay la jàmbaar la bilaay wallaay tund ba amul ragal yaa ngi sib waaw gars yi lii lañ doon xaar ko waaw combat ñëw na tamit gis naa tamit appel yi ñu ngi jolli fu nekk xam nga gaa ngi may woo naan ma baari nii combat bi nii di leen sant di leen gërëm di bëgg tamit booy di dugal vidéo yi tamit xam nga di leen bëgg bu baax a baax wër na yàlla aw ma seen fay quoi waaw booy neen da nga booy seen slogan ma daan bi ñoom fii lañ koy waxee digg géew ba yow yaa fay dem. du ma daan dërëm nee nañ du ma daan waaw loola demee gi nga lee waaw si wul baar bi xamal la dugal ko attaqué jàpp kon soulagé jàpp ngeen rek baraaxe baari bi kese la ñuy yóbbu war Alaaji Fall dañ koy lekk bu ko jàppee waaw aja dañ koy lekk nee ko li may wax ni na ko dégg nee ko li muy xalaat pour def ko jiit nañ ko ci bu yàgg te boobu bis baa la koy xam lu leer laa la wax xalaatu jàmbur noo ko mën tamit ñun ñuy compétiteur bés ba la koy xam dañ ko ciy jiit te dañ ko koy def incha allah yàlla bu yàlla tas yaakaar. te fii ku fi demoo du fi retiré ngeen. jëlal booy wël booy joxal booy. mooy caatu ngéwél bi ñun ay géwél lañu 100% di topp baari kon bu bis ba man sama waaji baari mooy am ndama na ko xama incha allah ci kattanu yàlla kii mooy Modou Lo géwél bu jege baari kay baari la mën man di nuyuwaale sax ndigal fay ak Jean Marie yaa ngi sip di nuyuwaale ñoom kii nu mu tuddati Thiol Mbaye xam nga di leen bëggee bu baax a baax waaw di bëggee tamit sama danseurs yi ñoom ñëpp man ay géwél laay toogal chaque jour waaw ici c'est dégg naa la nga naan ko ay fii lañ la jël si ngay këlam di wax dégg naa la ñu jël la ngay wax mais li mu wax yëpp lu mu gëm la li mu wax yëpp woote pour ay mbokkam jàppale ko lu mu gëm la ay nitam taxawu ko lu mu gëm la lan moo ci waaw gëm-gëmam la wax loolu dañ ko kay may loolu waaw yow nanguloo caatu ngéwél quoi nangulu ma ko sama taxaw signature plein signature ne ko nangul naa sa jàmbaar man soxoruma man dama xam sama bopp soxoruma man lu ma gis ni dama koy wax
waaw champion la jàmbaar la waaw amaana moom moo ma dul nangul quoi mais tamit tampi bu ma nangul segam samay nit ñoom may nangu rek nice yaa ngi sib man lijjantiwuma ko moo xam waaw mais moom champion la jàmbaar la waaw. lépp kii dama koy duma yow lu ma lay wax nii instant yi xam naa ay génd la lay def kii incha allahu rabi laa la si combat dama koy duma soo ko daan si kattanu yàlla dama koy duma yu miiti soo ko daan man bëgguma sax bëree xam nga moom nee na bëgguma bëre kii moom nee na mënuma bëre quoi léegi bëgguma bëre sax naa ko duma yu miiti jàpp ko daan ko jël wu rëy. day solo maa lay jaajëfal baax bàyyi la. waaw di la jaajëfal bu baax a baax di bëggee waat xam nga grand bi bu baax a baax xam nga di bëggee gars yi aw ma seen fay xam nga booba léegi yaa ngi gis mooy loolu di leen bëggee daal mooy loolu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di bëggee ñëpp képp kuy sonn si Bary maa ngi lay bëggee combat bi di ci woo ñëpp bàyyi ma kenn man mooy loolu yónni ma nit dara mu wax wala mu kii man merew ma si kenn si ay xaalis wala ay kii combat bi képp koo xam ne am na collaboration bëgg na collaboration wala képp koo xam ne am na yéene ñëw jàppale ma maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàppale ma bu baax a baax a baax a baax xam nga gis nga nit dama maanaam pour nit wax dara comme si internet di mere nit di kii si wàllum jàppale. daa am say nit yu mer ci wàllu jàppale. waaye tournel passé dama ne képp koo xam ne. li ngay wax damaa bëgg mu leer. waaw noonu la ngay waxee. fi kenn mer waxal dégg noonu la demee nag. voilà ñun ñëpp ñoo bokk. non gars yi jàppale laa comme ay xaalis. wàllum xaalis quoi dama ne képp koo xam ne am na yéene ñëw jàppale Bary maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma si njëkk ak teraanga quoi yaa ngi sib ndax tey jii nii du ma la fende ñun mbëri nii dañoo xaw a bëgg lu yomb quoi ndax par exemple dañuy merente comme mbër di mbëre ay joueur wala di mbëre ay basketteur. ndax jàppale wu voilà léegi dama lay jox benn exemple ñun tey dañuy xëy suba di tërën joueur bi tey day xëy suba di tërën yaa ngi sib day lekki ñuy ndékki muy reer ñuy reer day jékki-jékki saa rek nekk pro ñun ñu jékki-jékki saa rek nekk mbër après ñun ñooy ñëwaat ne ko jàppale ma waaw mais bu kenn mere si jàppale ma gis nga nit ki boo ko toppee bu mu sës wala nga koy mere si ay jàppale ma dafa mel ne yow da nga ko teg bët xam nga lu ma la wala kiiwul ñun tey jii mu ñu dugg si làmb kenn taxul ñu dugg si làmb si làmb xam nga ñan ñoo tax ñu dugg si làmb suñu yaay ak suñu papa yi ak booy yi nii di sonn suñu ñoom ñoo tax ñun ñu dugg si làmb mais amul kenn koo xam ne moom moo tax ñu dugg si làmb képp koo xam ne am na yéene ñëw jàppale ñu rek ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax ndax grand fii am na ay jàmbaar am na ay pro basketteur am nañ ay joueuses ay joueuses waaw am nañ daal am nañu lépp daal. am nañ yow grand balaa nga booy fii am na lépp fii am na lépp fii grand fii mooy xoolu Ndakaaru maanaam grand moo dàq si Sénégal bu dee dëgg nga bëgg ni mun mooy xol bi ñun ñooy xol yi ñun ñooy xoolu Ndakaaru ñun banlieue Ndakaaru town fépp fooy dem ñun ñooy xol bi xam nga la ma la waaw ba tax na ñun mooy loolu ñun ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax King Saliou gëj naa ko dégg trop waaw gëj nañ déggante quoi sama waay la sama gaan la ñoo doon déggante si WhatsApp lépp mais dama ko gëj a dégg waaw bu dee mu ngi may dégg bu dee yaa ngi may dégg maa ngi lay laaj ndax yaa ngi si jàmm gaan bëgg naa la bu baax waaw King Saliou di bëgg ay ñoom Ousmane Sy Jasnier di leen woo si combat bu baax a baax di ci woo boo yëpp sama booy ñibbi si nañ ñoom Junior alhamdulilah waaw ñibbi si nañu ñu jàppoon 1 an 6 mois. waaw 1 an 6 mois. Junior ñooñu bàyyi nañ leen. Junior 1 an 6 mois Junior papi Mouhamed Dianso xam nga lu ma la Boubacar Camara maa ngi leen di masawu bu baax a baax amaana lii xam nga rek nattu la woon ko waa te yàlla moom lu mu bind sa jë day am par la force kenn mënu si dara waaw te ñoom tamit doon nañu ay jàmbaar yoo xam ne muñ nañ ko ba ñibbi si yaa ngi sib maa ngi leen di ñaanal xoola yàlla dafa leen jàmm ba bu ñu mus a delluwaat foofu incha allah rabi ñi nekk si kaso bi yaa ngi sib ku si mel ne Liss Ndiago xam nga lu ma la ku si mel ne Bébé Diène Arafa Junior ay ñoom Talfa bébé boo yooyu noonu ñoom ñëpp dama leen ne lii nattu la rek boo ko gëmee rek jeex na maanaam boo toogee wét gëm ko rek jeex na barki alxuraan day yàgg rek mais day jeex mais tamit di sóoraale tamit bu baax a baax waaw ñu lay bañ a dégg si yenn détails ñoom ay champion lañu ay jàmbaar lañu xam nga lu ma wax tey jii nii comme Liss Ndiago lu ko dal nii dafa métti trop ay adversaire lañu sax mais lu ko dal métti na trop yaa ngi sib ñun ñëpp ay doomu aadama la rek ay doomu aadama kese lañu yaa ngi sib lu ko dal dañ koy masawu bu baax a baax Bébé Diène tamit ñoo ngi koy masawu bu baax a baax waaw ndax ñoom dañoo nekkoon si yoon waaye ba léegi weesuwul bu ñu ñëwaatee tamit dañuy tegawaat seen yoon rek waaw lii du dara lii lu war a am seen life la rek
kenn mënu si dara waaw da ngeen ñu maintien rek bu jeexee rek jeex na ngeen ñibbi si delluwaat seen mbokk xamaat waaw yaa ma gën a xam bu baax a baax a baax waaw di woo ñëpp waaw booy nag gis naa ñuy booy fanaan booy lamb gaan sama koñ gaan non ba aw ma seen fayre barki alxuraan booy boobu léegi laa wax dama jékki-jékki saa rek gis booy baare koñ bi ma ne leen nu mu demee ñu ne ma gaan baari mooy loolu gaan affaire yooyu gaan baay maa leen bëgg gaan di leen masaw bu baax a baax a baax gaan gis naa gaan fu ngeen ma teg wala di leen bëgg bu baax a baax a baax di bëgg tamit Fouta production moom tamit xam nga combat bu mu taxaw ba léegi yaa ma gën a xam sama ñaar dërëm génnul lu si bëri moo koy def moom tamit yaa ngi sib sama mag Pape Sarr maa ngay bëgg bu baax a baax moom tamit xam nga booba léegi lépp moo ko siy def combat xam nga fu ma ko jëlee moo tax quoi dafa tombé événement tabaski te gaan xam nga rek ñun ay responsabilité la ñu quoi yaa ngi sib mooy loolu gars yi jàpp nañ si bu baax a baax ñoo ngi ñuy génnee xam nga di génnee seen alal di ko def si ñun xam nga di woo ñëpp a gaan di woo pro yëpp ñoom Formose Mendy maa leen di woo ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax xam nga ñoom Gilbert maa leen di woo ñoom tamit ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax ah di woo képp koo xam ne yaa ma gën a xam mooy loolu ay ñoom Sadia waaw Seydou Sono maa ngi lay woo bu baax a baax yow on se connaît barki démb rek lañ doon déggante téléphone ah maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax waaw di woo ñëpp daal man instant yi waaw di woo Sénégal ndax nee na ma woo maa lay woo nga jàpp si nga jëlal ma ñaari bolok ah di woo ñoom yëkk xam nga ñoom kii gaan kii tamit champion la boobi combat mu taxawee ba léegi xam nga caa tund ba waaw moom tamit day yëkkati alalam di ma ko jox waaw bëgguloon sax moo ko moom booba léegi combat mu taxee damay jékki-jékki saa rek mu wéef ma benn 30 000 wala 20 000 xam nga lu ma wax nee ma baari mooy loolu reer si yaa ngi sib maa ngay sant di nga gërëm di bëgg waa tund ba bu baax a baax a baax barki alxuraani karim billaay walaay diggante ak yàlla jox na ma lu ëpp loolu sax waaw ndax sama aye panna moom moo ko dépanné ko waaw moom moo sama aye panna moom moo jël aye bi dépanné ko jëndal ma cassette yaa ngi sib foo jëlee 30 millions kii daa baax rek foo jëlee xaalis ñun dañuy liggéey nag bu dul dara ñun dañuy job ñun basé wuñ ci làmb nag basé wuñ ci làmb kese de li may liggéey bëri na lan ak lan man éleveur la da nga yor ay xar waaw ak nag waaw yooyu noonu ñaata nag nga yor man waaw mun nga ñëw sama gétt tey ma yor ñaari nag ñett nag suba nga ñëw ma yor 5 nag suba ginnaaw suba nga ñëw ma yor benn nag mais nag kese nga sans débat non ak xar mooy loolu noonu yor nga ay xar tam waaw yor naa waaw loolu ak kanaara waaw ak ay kanaara waaw yow yaa ngi ci sàmm gi daal waaw maa ngi ci sàmm gi gaan kon daal da nga bëgg a wax mbër yi war nañoo am xëy bu ñu amul làmb ñu mën a nekk ci seen bopp surtout mbër yi ndaw yi waaw baa leen di basé wu ci làmb kese day leen liggéey di ñàkkante bu fee doxul fee dox instant ay basé wu ci nit yooyu noonu doxul de mooy loolu noonu mbër yëpp nañuy job di ko ñàkkante boo liggéeyee ba 17 heures terewul a entraînement terewul nga xool liggéey boo xamante ni mun na booleeg sa mun nga ko booleeg sa entraînement waa mais kii jàmbaara day wax rek kii xam rek lépp loo xamante ne def nañ ko si moom def na lu ëpp loolu noonu si ñun barki alxuraan kii tey jii nii ñun su ma amee combat tey jii nii moom mooy njëkk a ñëw sama gaale sama jour combat affaire yooyu noonu te mbër bu mag amaan na munoon na yëg succès yooyu noonu mais sama open presse moom moo fay njëkk a teg tànkam tamit yooyu noonu amuñu fayam quoi yooyu noonu waaw bi nu mu tuddati caaru ngewel sibul barki alxuraanu karim sibul na laaj kirigu xam nga kirigu da doon xeeb ñuy wax mu naan ay booy bi di xeeb bu mu duggee si géew bi boo ko laajee kirigu boo demee laaj ko combat bu gën a métti ci biir combat yi mu bëre yëpp ci aduna combat moo ak Papa Bari di bëggee waa réseau Arafat réseau non baay booy ay jàmbaar lañu waa réseau maa leen di bëggee waa Taliba maa leen di bëggee bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye xam nga gis naa tamit xam nga mooy loolu nu ngeen sonné yéen tamit maa ngi leen di bëggee di woo mafia yëpp Oji Pow Fall bu ndaw maa lay woo nga ñëw jàpp si combat bi yaa ngi sip Oji yaa ma gën a xam maa lay woo bu baax a baax Pow sax maa lay wax Ibra Fou maa lay woo nga ñëw jàpp si ñoom Assane Père Samba Soulagé Olivier booy yëpp maa leen di woo sas naa leen ay bolok di woo mafia Daaru Bek di woo mafia Bronson ñëpp mafia yëpp xaar yàlla bi maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax di woo waa Yaakaar booy yëpp man instant su ma limee damay bañ a juum quoi booy maa ngi jéegul yaa ma gën a xam rocci sa piis bi yëpp maa ngi leen di woo di bëgge ñëpp waaw bi robi di bëgge bër rëbee loxo yi ak a gaaw ak a garaaw rasa kii mooy teg booy lu métti yow booy yow rasa mooy suñu kosu mais dafa garaaw kii mais borom baax la mooy loolu yàlla na ko yàlla defaral jàmm mu fekkee suñu njëriñ xam nga waaw mooy loolu di ñaanal booy am combat fii yëpp yàlla na leen yàlla may ndam bu seddu guy yaa ngi sib waaw ñu amagul combat tamit yàlla na leen yàlla may combat yaa ma gën a xam macha allah
dama jëlal 5 borok jaw sa diggante yàlla jaw sa diggante yàlla jaw looy liggéey macha allah am na solo yéen laay waxal yéen xale yi bàyyi leen dem géej école tëj na dem leen jàngi ngeen bàyyi géej gi xale yaa ngi dee ci géej gi bàyyi leen géej gi dégg nga li ma la dégg nga bàyyi leen géej gi booy tamit di leen conseil wax leen ñu bàyyi yaa ma gën a xam booy instant yi booy ndaw yi maa leen di conseil yéen ñëpp yaa ngi sib maanaam comme instant yi école tëj na quoi na ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax mootu yenn yi quoi xam nga heure yi nii may wax ak yéen seen yaay yéen la yaakaar seen papa yéen la yaakaar comprendre fu may waxee da ngeen di moytu lu bëri instant yéen a war a doon avenir ëllëg yéen a war a doon tamit ay président xam nga ay ministre ay leneen ak leneen waaw booy ndaw yu bëri tamit conseil wu ma leen ngeen nekk mbër mbër dafa métti ndax di nga dégg lu ne di nga kii lu ne gaan jàng moo gën a waaw dam leen si fubal bi mooy fay waaw te ngeen bàyyi géej bi waaw yaa ma gën a xam dégg nga na aca sëgal aca jaajëf Jambar Production cosaan te ñëw anu sala